bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim assalaamu aleykum tabaarakallahu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel itam ci bésu barke bi xam naa jamono ju nekk rek ñuy des di sant yàlla ci mbooleem ngëneel yi nga xamante ni moom la ñuy defal te mu bokk ca ngëneel yooyu moom yàlla mu may ñu fekke waaye mu may ñu itam ñuy tal ñu koy sant te it di ñaan mu nangul ñu suñu cant xam naa jamono ju nekk rek ñu des di fàttalante ci li nga xamante ni mooy li dox ci diggante jullit bi ak ki nga xamante ni moo di boromam te di yàlla te loolu itam du génn mukk li yàlla wax ni moom dafa bind ki nga xamante ni mooy nit ñi ak jinne yi pour ñu jaamu ko su ko defee comme ni nga xamante ni noonu la ko alquran waxee rek fàttali moom dana jëriñ ki nga xamante ni dafa gëm te gëmam dëggu ki nga xamante ni dafa gëm te gëmam dëggu li nga xamante ni mooy wàllu fàttali dana koy jëriñ ndax itam jullit bi war na def itte ci jamono bu nekk rek muy xëy di gën a chercher li nga xamante ni mooy di jege boromam di gën a jege boromam loolu mooy waral bés bu xëy rek muy parfaire li nga xamante ni mooy wàllu élévation spirituelle am te ci cadre boobu nag mooy tekki ni moom jullit bi mi ngi am yaakaar ci daje ki nga xamante ni mooy boroomam ci daje boo xamante ni lam cay wut mooy ngërëm kon ci wàllu élévation spirituelle boobu daf koy desal ci bés bu xëy rek muy góorgóorlu te la nga xamante ni moom la ñuy tudde jëf yu rafet yi te loolu nag mooy li alquran indi ba muy wax ni fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan mooy koo xamante ni yaa ngi nekk di yaakaar daje ak sa borom ngay jëf yoo xamante ni jëf yu sell la su ko defee alquran mi nga xamante ni moom la yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi loolu la jikkoo woon ba nga xamante ni ba ñu laajee sayyidatuna Aïcha lan moo doon jukko yonent bi sax mu wax ni jikkoom moom mooy alquran ki jikkoo alquran kooku mënul génn ci di jëf li nga xamante ni mooy jëf yu rafet yi te jëf yooyu gis nga ci la ko yàlla tagge même ci li nga xamante ni moom mooy biir téere bu tedd boobu ci la ko yàlla tagge moom yonent bi ni ko mbooleem jikko yi nga xamante ni mooy jikko yu kawe yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woo na ko moo tax yàlla nag jël ko moom yonent bi def ko muy modèle pour képp koo xamante ni rek jullit nga moom la wax ni yonent bi mooy seen modèle ndax moom la yàlla jël ci moom def ko ba mbooleem jikko boo xamante ni rek jikko buy tax nit ki di jege boromam la moom yonent bi mu jikko woo ko kon yàlla jox na ko message bi nga xamante ni moom la war a jàllale mais jël jëmmam aussi def ko mu incarné loolu yëpp nga xamante ni moom la message ba doon véhiculé moom yonent bi mu incarné lépp li nga xamante ni moom la message ba doon véhiculé ba tax na nag kon jullit bi moom bés bu xëy rek dafa war a góorgóorlu ci fànn boobu la ñuy wax ni moom mooy jëf yu rafet ya jëf yu rafet ya ndax bu ñu ne yàlla indi na jaam bi ci kaw suuf
mu nekk sax benn test boo xamante ni moom la ko defal waaye la mu namm ca moom ca jikko yu rafet ya mooy mu fexe incarné maanaam fexe ba di wóotu civilisation bi nga xamante ni moom mooy civilisation asamaan civilisation yàlla ba nga xamante ni moom la yàlla namm ci moom mu mottali ko moom la yàlla namm ci moom mu mottali ko moo tax Hakim ba daan wax ni bu ñu delloo ca kër yàlla dañ fay dem pour mottaliku ci li nga xamante ni moom la ñu manqué woon fii waaye loolu nag terewul bés bu xëy rek jullit bi war a góorgóorlu moom ci pas yooyu nga xamante ni moom lay def pour mën a jege boromam ci pas yooyu nga xamante ni moom lay def bés bu xëy pour mën a jege boromam su ko defee boo xoolee li ñëw ci cadre jaamu yàlla yépp boo jëlee ponk yi nga xamante ni mooy ponk diinal islam lu ci mel ni julli lu ci mel ni azaka lu ci mel ni koor lu ci mel ni aj màkk yooyu yépp génnul ci li ñu wax delloo ko ci jëf yu rafet yi loolu yépp benn génn ci ndax bu nee la na nga julli wax na ni la julli dafa lay tere def lu ñaaw di la digal def lu baax kon ba léegi mi ngi la desal ci cadre bi nga xamante ni mooy tax nga mën a jege sa borom jege li nga xamante ni moom mooy ragal yàlla jege li nga xamante ni mooy tax nga mën a dund ci lumière boobu nga xamante ni ci yàlla nga ko mën a jële moo tax ñu ni la inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli bi ngay def dafa la war a empêcher di def loo xamante ni lu ñaaw la waaye dafa war a nekk loo xamante ni daf lay exhorter ci jëf li nga xamante ni lu yàlla agréé la boo dellu see ci cadre azaka itam noonu lay mel xam nga li nga génne ñu ni dañ ko tudde liy sellal sa alal nga jox ko ki nga xamante ni moom loolu dana ko jariñ kooku jëf bu rafet la jëf bu baax la te jëf bu yàlla gërëm la wala boo jëlee azaka ñu ni lii mooy liy sellal alal bi nga yor li koy sellal mooy la ñu tuddee azaka bi nga xamante ni diñ ko génne nga xamante ni boo ko génnee itam nag alquran daf la définiral ña nga xamante ni ci ñoom la war a jëm ña nga xamante ni ci ñoom la war a jëm nga génne ka joxe ka mu nekk jëf bu rafet boo xamante ni bu yàlla agréé la lay ñëw ca wàllu koor itam noonu la mel lay ñëw ca wàllu koor nga xamante ni ci la ñu jëm ci fan yu néew rek muy weer bu yàlla barkeel ci cadre boobu lay dellu si te itam la mu ëmb ci wàllu barke lu yaatoo yaatu la koor la mu ëmb ci wàllu barke kenn mënu ko natt ba nga xamante ni la alquran di wax ni gis nga bu doon dafa am benn voile bu leen séparé seen diggante ak seen borom sax yëg leen ni ci weeru koor gi dafa mel na loo xamante ni dañ koy gën a woyefal ba lii di tax ngeen gën a nekk en proximité ak seen borom maanaam weer la boo xamante ni day tax ngeen gën a jege seen borom nekk loo xamante ni itam nag farata la bu yàlla indi ci ki nga xamante ni mooy jullit bi comme ni ko alquran waxe ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun kon mu ni loo xamante ni dañ ko farataal ci yéen la waaye la nga xamante ni mooy objectif ba mooy ragal yàlla bi nga xamante ni war ngeen ko ci jële farataal nañ ko ci yéen comme ni nga xamante ni sax noonu lañ ko farataale woon ci ña leen jiitu woon mel ni xeetu yonent yàlla Muusa nga xamante ni yàlla joxoon na leen koor ñoom itam waaye mu ni gis nga objectif bi fii mooy nit ki fexe góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy cadre ragal yàlla loolu moom mooy objectif bi waaye loolu mooy yóbbal bi nga xamante ni aussi nit ki war na ko ci am loolu mooy yóbbal bi nga xamante ni nit ki war na ko ci am nga xam ni boo ko jàngatee du rek pour nit ki di xiifal boppam rek tënk ko ci cadre boobu mais benn formation lay nekk boo xamante ni jëmm ji dañu ko defal li ñuy wax wàllu tarbiya ci cadre boobu nga koy gis mu nekk benn tarbiya boo xamante ni nit ki dana ko defal li nga xamante ni moom mooy bakkanam nit ki dana ko defal li nga xamante ni moom mooy bakkanam jëm ci wane benn maîtrise boo xamante ni di nga ko fexe am ca na ngay bàyyee wàllu lekk ga na ngay bàyyee wàllu naan ga waaye na ngay fexe moytu lépp loo xamante ni aussi ay jëf la te nga mën ko jëf ci sa cëri te boo ko jëfee mu yàq sa koor maîtrise boobu ngay fexe def
loolu da nga koy def rek te yàlla tax loolu da nga koy def te yàlla tax waaye gis nga loolu day nekk benn formation spirituelle bu am solo boo xamante ni nit ki dana ko liggéey ci bés yi nga xamante ni moom la ko yàlla konteel pour mu war ko woor ci weer bi pour mu war ko woor ci weer bi ndax loolu la wax ni ay bis la yoo xamante ni bés yu ñu compté la ay nombre de jours yu ñu leen tëralal pour nit ki war ci woor kon mu mel na benn voyage boo xamante ni rek nit ki dana ko def ca na nga xamante ni noonu la ko war a préparer na nga xamante ni noonu la koy traversé ak jeexital ba nga xamante ni aussi noonu la koy jeexalee di dellu si ci cadre ragal yàlla boo koy waajal ñu ni kon nit ki dana war a dellu ci cadre tuub bi cadre yéene bu sell bi nga xamante ni moom ngay yéene xam ni lii jaamu yàlla la da nga koy def rek te yàllaa tax da nga koy def te yàllaa tax cadre jaamu yàlla la ndax yàlla moo ko farataal ci yow nga ànd ceeg yéene bu sell boo xamante ni moom nga cay duggee waaye fexe ci tuub li nga xamante ni aussi moom mooy lépp li nga xamante ni mooy la doon jëf te fekk na baaxul kon nit ki dafay fexe ci biir weer boobu mu bàyyi lépp gannaawam la nga xamante ni moom moo doon futilité te fexe ci góorgóorlu ndax naka yenn mbokk yi di waxee sax naan weer la boo xam ni weeru promotion la ndax lu bëri nit ki mën na ko ci liggéey am ko ci cadre yàlla te fekk na bu nekkul woon ci weer bi xëy na du ko mën a amee noonu loolu mooy li aaya bi indi ni bu leen laajtee sax maanaam bu jaam yi laajtee seen borom wax leen ni leen kat seen borom ku leen jege leen proximité bi nga xamante ni jaam bi dana ko am ak boromam loolu kon war na ci liggéey ci cadre jaamu yàlla kon la nga daan gis rek nit di ko perdre ci temps boo xamante ni xëy na ma ngay wax loo xamante ni sax yoonam nekku ci wala ma ngay nekk di wax ci deru nit wala ma ngay nekk di jëf yoo xamante ni juralu ko dara ci yiw mu passé que ci zikrullahi passé que ci wax boo xamante ni wax bu yàlla di gërëm la loolu moo ko gën a mën a jural yiw boo xamante ni bu ko ciy jariñ la ndax itam mën nga ca wax ba wax loo xamante ni lu lay yàqal sa koor la sax te su boobaa nag day nekk perte bu rëy ndax ki nga xamante ni woor nga xëy suba yow lekkuloo naanuloo daanaka yaa ngi xiif sax nga bàyyi fa loolu yépp ci épreuve nekk ci di wax loo xamante ni lu yàq sa koor la kooku da ngay perte ñaari yoon moo tax ñuy wax nit ki na góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy zikrullahi góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy jàng alquranul karim ndax itam naka Seydi Mouhamed El Cheikh doon waxee ni boo gisee li ñuy wax rek comme buñ ko mënoon delloo ci cadre célébration anniversaire pour alquran dan naan weeru koor bi moom mooy anniversaire am ndax alquran dafa wax ni ci weeru koor la ñu wàccee li nga xamante ni moom mooy révélation boobu di alquran shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan ni li nga xamante ni moom mooy alquran nga xam ni mooy constitution jullit bi mënul am dara loo xamante ni ci dundam muy lettre muy kàddu muy xam-xam muy lumière bu ëpp alquran yàlla ni ka ñi ngi ko wàcce ci weeru koor muy loo xamante ni yow ci ngay defaree sa dund bu sa dund yàqoo dafa fekk ni da nga taxawul ak alquran a tax ndax lépp liy defar sa dund yàlla ci yërmandeem ak ci mbaaxam dëxëñ na ko ci téere boobu jox ko yonent bi mu jàngale ko mu ni ko nag ñëw na wàcce ko ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor te bi mu ko wàccee itam pour lan la mu ni njuba tax mu wàccee ko lii dafa ñëw pour nekk li nga xamante ni moom mooy guidance la nit ki kon di ci gindee ko mu nekk loo xamante ni aussi ay leeral moo ci nekk li nga xamante ni aussi lumière la ndax itam gis nga nit ki bu demee ba mu mel ni ruuxam sax dafa ànd ak benn énergie boo xamante ni daf koy soreloo cadre jaamu yàlla loolu dafay firndeel ci moom rek benn manque de lumière boo xam ni mooy tax muy sore boromam ndax lumière noonu la mel bu nekkee ci nit ki fu mu toog rek daf koy inciter ci wàllu jaamu yàlla wala léeg-léeg nga gis nit
mu nekk koo xamante ni dafay tàyyel waaw cëram yi dañuy tàyyel ci cadre jaamu yàlla pourtant moom cëram yooyu attan nañu def ci effort lu gën a mën a jël coono fukki junni yoon que li nga xamante ni moom mooy wàllu taxaw ci cadre jaamu yàlla da koy def mais bu waree jublu ci li nga xamante ni moom mooy jaamu boromam rek mu mel ni dañ ko yen loo xamante ni lii attanatu ko dañ ko yen loo xamante ni attanatu ko fekk na loolu nag gis nga manque de lumière lay signifier mooy énergie bi nga xamante ni dina nekk ci sa ruux war a bés bu xëy rek muy dimbali nit ki ci sawarloo ko ci wàllu jaamu yàlla énergie boobu moo fa manqué énergie boobu moo fa manqué loolu moo tax nit ki bu ca waree jublu rek cëram ya tàyyal wala mu koy sax gi gën a repousser ba délai ba nga xamante ni moom lañ ko rëddaloon ni ka nanga ko fa defee délai ba fa passé moo tax mu ni gis nga lii nag di alquran ñëw na nekk benn lumière boo xamante ni lumière bu jullit bi di jariñoo la lumière bu jullit bi di jariñoo la wante yàlla dëxëñ na ci aussi li nga xamante ni mooy alfurqaan di le discernement di li nga xamante ni mooy tax nit ki xàmme li baax mu cay nekk ak li nga xamante ni li baaxul la mu koy sori li nga xamante ni mooy li baax mu cay sax ak li nga xamante ni baaxul mu koy sori kon ci cadre boobu gis nga moom ngay ñëwee rek ci weeru koor di ci wut cadre tarbiya di ci wut cadre tarbiya alquran bi nekk zikrullahi boo xamante ni da nga ciy góorgóorlu bés bu xëy pour li zikr di jariñ mooy nit ki jege boromam nit ki di yëg ci nga xamante ni moom mooy boromam mën a am li nga xam ne nag moom mooy dalu xol mën a am li nga xam ni moom mooy dalu xol ndax dalu xol la nit mën a ànde ak yàlla dalu xol la nit mën a ànde ak yàlla moo tax alquran indi ka ni alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillahi ala bi zikrillahi tatmainul qulub mooy ñi nga xamante ni dañu gëm yàlla waaye gis nga bu ñuy dalal seen xol ñoom ci yëg yàlla lañ koy dalale seen xol ci di fàttaliku yàlla ndax li ngay jëf laata nga koy jëf da nga jël benn laps de temps lu mu tuuti xalaat ci lan la ci yàlla nam kon yaa ngi fàttaliku yàlla waaye yaa ngi koy yëg te ci zikrullahi boobu nga ko yëgee kon ci cadre boobu la alquran bi di ñëwee du rek pour maanaam fexe terminer téere bi ci weer bi waaye fexe xool yow la nga doon jëf loo xamante ni lu baaxul lan la ci téere bi mën a fexe terminer ba booy egg ci sa destination da nga nekk beneen nit ku sell booy génn ca koor ga te na nga ca génne itam nga góorgóorlu préserver loolu ba beneen weer ba di la fi fekkaat bu la ko yàlla maye kon du benn course rek pour nit ki di romb aaya yi di dem waaye aaya ba ngay jàng lan la lay dimbali ba nga mën ko di wàññi ci jëf yi nga xamante ni jëf yu ñaaw yi la waaw lan la lay dolli ci jëf yu rafet yi nga xamante ni moom ngay jëf cadre boobu moom la ñuy wax moo dugg ci cadre ragal yàlla ci cadre ragal yàlla bu ñu waxee kon voyage ba alquran ni la gis nga yóbbal bi ci nekk ndax bu dañ ni la booy voyage rek na nga wut yóbbal waaye alquran ni gis nga yóbbal bi gën mooy ragal yàlla yóbbal bi gën mooy ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa yóbbal bi gën mooy ragal yàlla ndax ki ànd ak ragal yàlla moom lépp la muy jëf mën na nekk loo xamante ni lu yàlla di yàlla di gërëm la kon pas boo xëy def ka mi ngi lay rapproché ak li nga xamante ni mooy sa borom ba nga cay génn dañ la mën a compter ci ñi nga xamante ni ñi dañ naan mooy muqarrabuni te mooy ñi jege seen borom kon loolu moom mooy liggéey bi loolu moom mooy liggéey bi te liggéey bu am solo la ndax yonent bi daf ko daan wax ni bu fekkonte ni jullit yi xam nañu dëgg-dëgg sax maanaam ngëneel gi ci nekk duñu wax weer waaye dañuy ñaan mu ëpp loolu dañuy ñaan mu nekk ay weer wala mu nekk at dañuy ñaan mu nekk weer wala mu nekk at alquran aussi wax ka ni ñi nga xamante ni xam nañu dañuy bëgg weer boobu ñëw ba ñu woor ko des ci li nga xamante ni mooy li leen yàlla sant moom mooy li leen yàlla sant kon pas boo xëy def ka ñu ni pas bii kat am na lum la rapproché lu mu tuuti sa diggante ak sa borom am na lum la dolli ci cadre ragal yàlla am na lum la dolli ci cadre élévation spirituelle loolu moom mooy bénéfice bi nga xamante ni jullit bi mën na ko ci am su ko defee nag moom ku ko fa bàyyi nekk ci loo xamante ni li ay futilité la rek da ngay perte
da ngay perdre sa temps waaye da ngay perdre loo xamante ni aussi ngëneel gu rëy rëy la te yàlla defal na ko jullit bi yàlla defal na ko jullit bi pour wane importance boobu dañuy wax sax ni gis nga la ñuy wax ci jaamu yàlla yi na mu bëree waaye ñu ni koor gi yàlla moo koy fayal boppam loolu jàngale la loolu jàngale la pour nit ki natt importance bi nga xamante ni nekk na ci nit ki natt importance bi nga xamante ni nekk na ci wàllu defar ba nga xamante ni dana ko defar boppam moo tax dafa war a poser boppam question moom jullit bi nii maanaam lan laa bëgg changer ci man ci biir weer boobu nga xamante ni weeru ngëneel la lan nga bëgg changer ci sa bopp war nga ci am objectif boo xamante ni bi moom nga ci bëgg atteindre war nga ci am objectif bi nga xamante ni moom nga ci war atteindre ndax lii perte bi mooy weer ba ñëw ba jàll nga xool ni gisoo dara loo xamante ni lii lu mu la apporter la loolu moom perte la loolu perte la ci weer bu toll noonu ci ngëneel ñëw ba jàll te yow boo xoolaatee sa bopp doo gis dara loo xamante ni lii lu mu la dollil la ndax itam bu la xasee ba romb moom bu dee ñëwaat day def une année sooga di dellu si kon loolu lu jullit war a profiter la lu jullit war a profiter la ci cadre jaamu yàlla bépp boo xamante ni bu mu mënti def la loolu ñu wax ci wàllu jëf yu rafet yi ci fànn boobu lay ñëwee la nga xamante ni nit ki dana ko def sax ci jël lekk jox nit comme ni nga xamante ni ñu bëri dañ koy def sax te am na habitude ñu koy def am na ñoo xam ne sax ñoom dañ naan du ñu woor mais li ñuy def mooy dañuy jël ay lekk rek di joxe waaw xaw ma loolu yi nag ban principe la ndax loolu moom du principe bu yàlla moom waaw yàlla daf la sant li nga xamante ni moom mooy nga woor indil la aussi ay contraintes yoo xamante ni yii mooy tax ñu ni la koor gi danañ la ko teggil ci weer bi waaye da nga koy jàpp ci yeneen bés fa man kaana minhum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar kon indil nañ la ay contraintes yu tax bés ba ñu ni doo ko woor waaye da nga koy jàpp ci yeneen bés waaye waxuñu la rek yow da ngay toog ndax alquran a indi loolu ñi nga xamante ni daanu jël lekk jox nit koo xamante ni kii soxla na ko waaye waxuñu la nga bàyyi koor ga rek ni da ngay jël ay lekk di joxe waxuñu la loolu ndax koor ga itam yàlla mi nga xamante ni moo ko tëral moom moo gis la nga xam ni loolu lay jëriñ ci jaam bi nga xam ni même bu dee ci cadre science sax nga xool wàllu médecine ñoom dañuy dem ba gis ni même ci wér-gu-yaramu nit ki lu bëri daf ko cay jëriñ waxuñu sax ci cadre spiritualité wala ca la nga xam ni moom la nit ki di liggéey ci wàllu ragal yàlla waaye ñoom dañu gis ni même ci wàllu wér-gu-yaramu nit ki rek koor ga daf ciy liggéey loo xamante ni lu bëree bëri la ciy liggéey loo xamante ni lu am solo la ndax mag ñi daan nañ ko def ba bu ñu gisee nit koo xam ni dafa feebar benn feebar bu ko sonal sax ñu jox ko benn nombre de jours naka woor dañuy gis ni bu ko wooree ba jeexal ko sax après loolu feebar ba ko sonaloon dafay mujj dañ complètement kon koor gi dafa nekk loo xamante ni remède la dafa nekk loo xamante ni dafay faj ndax itam yaram na nga xamante ni noonu la ko nit ki di dunde dafay mel ne benn machine rek boo xamante ni da nga koy exploiter di ko exploiter ba nga dem ba benn moment mu soxla nga reposer ko may ko benn temps de répit boo xamante ni boo ca génnee ci lay dellu si waat retrouver ay fonctionnalités mi nga xamante ni mooy tax mu mën a doxe normal loolu yàlla organiser ko ki nga xamante ni moom mooy jaam bi loolu yàlla organiser ko ki nga xamante ni moom mooy jaam bi mu ànd ak ay ngëneel yoo xamante ni nag ay ngëneel yu yaatu la mu ànd ak ay ngëneel yoo xam ne ay ngëneel yu yaatu la mbooleem jaamu yàlla yi nga xamante ni rek nit ki dañ ko ci def moo tax nga gis sax ba yenn borom xam-xam yi daan bind ay téere di wax ca ngëneel ya nekk ca naafila gudd ya nit ki di def lu nekk ñu cité ko ci ay ngëneel yu kenn xamul nu mu toll te fekk na loolu comparé ci li yàlla mën a defal jaam bi sax da nga naan du dara ndax yàlla lu ne mën na ko defal jaam bi nga xamante ni jaam bu ànd ak moom la jaam bu ànd ak moom la lu ne mën na ko defal léeg-léeg saa ñu limal la sax ba nga jaaxle ja te fekk na yàlla nag mën na defal jaam bi lu ëpp loolu te defal na jaam bi itam lu kenn xamul nu mu toll moom la ko wax ni li ko yàlla defal ci ay ngëneel bu ko doon natt sax mënu ko natt lim ko ba mu jeex nit nag mooy miin dundam rek miin xëy suba yeewu jóg dem dellu si jaabante ba yaakaar ni loolu maanaam
signifié wul lu bëri alors que loolu loxo yàlla moo nekk ci biir loxo yàlla moo nekk ci biir da ngay am kàddu di wax ba yaakaar ni sax wax dafa yomb am na koo xam ni mënul sax wax am na koo xam ni mënul wax te bu sañoon mu échanger lu rëy ak kàddu googu nga xamante ni yàlla xañ na ko kon c'est pas donné à n'importe qui yàlla jox la ay tànk ngay dem ak di dellu si doo ci fàttaliku yàlla mukk am na koo xam ni amu ko am na koo xam ni amoon na ko dem ba yàgg yàlla xañ ko am na koo xam ni amoon na ko dem ba yàgg yàlla xañ ko kon yooyu yëpp ay jàngat la yoo xamante ni jullit bi war na ko ci def mooy aussi ni ngay bàyyi lekk di bàyyi naan nga ciy jàngale ni am na ñoo xamante ni yow la nga daan xëy di ko am di ko ndékkee wala di ko añee wala di ko reer am na ñoo xam ne amuñu ko woon am na ñoo xam ne amuñu ko woon loolu kon di nga ci mën a profiter aussi jàng ci yàlla nga bàyyi loolu ngir jëmmi yàlla tax te itam dara du ci nekk loo xamante ni luy jariñ yàlla la mais lépp li ciy dellu si yow lay jariñ lépp li ciy dellu si yow lay jariñ loolu yërmande yàlla dëgg lay wane yërmande yàlla dëgg lay wane mooy ngay def dara loo xamante ni yow lay jariñ yàlla di la ci jox ngëneel yàlla di la ci jox ngëneel nga ñëw mu jox la aljana muy teraanga loolu yàlla moo la koy defal te fekk na yërmandeem kese moo tax yërmandeem kese moom yàlla moo tax mooy nit ki di ko jaamu ci loo xam ni même boo ko deful woon moom du wàññi yàlla dara bu fekkonte ni nit ki dafa bàyyi jaamu yàlla loolu du wàññi yàlla dara ndax moom buur la boo xamante ni mooy ki njëkk mooy ki bind lépp mooy ki administré lépp li nga xamante ni mi ngi dox ci volonté am lay doxee moom yàlla kon benn jaam bi toog jaamuwu ko wàññiwu ko dara waaye boo ko jaamoo gis nga ngëneel yam lay jox yépp dana la jox ba jox la ngëneel goo xamante ni du da nga ko mérité waaye yërmandeem a tax mu jox la ko yërmandeem moom yàlla moo tax mu jox la ko te lu mel noonu nag la indil jaam bi ci li nga xamante ni moom mooy weer bu tedd bu mel ni weeru koor moom mooy weer bu tedd bu mel ni weeru koor nga xam ni bu daan jub si rek mag ñi ñoom dañ koy préparé ndax comme niñ ko waxee dañ koy jàppe benn voyage boo xamante ni c'est un voyage spirituel voyage nag da nga koy waajal da nga xamante ni noonu ngay waajale lu nekk nga fexe ko préparé sa bopp ca na nga xamante ni noonu ngay fexe bàyyi lépp loo xam ni rek mën na la yàqal traversé boobu fexe góorgóorlu ci li nga xamante ni itam mooy tax nga mën ca des ba la nga ca namm am di wàllu ragal yàlla boo ca génnee rek nga am ko te itam ku ca génn yàlla dimbali la ba nga mën a préserver loolu ba ku ñëwati itam fekk la ca jamono mooy bëree xët-xët rek ba nit léeg-léeg saa yaakaar ni sax durée bi mu fiy jaar dafa bëri ba lu nekk mën na ko ci def alors que loolu yëpp xaju fi sax loolu yëpp xaju fi sax la nga xamante ni moom la nit ki di dugg ak di génn di mel na koo xam ni dañ ko rëddal ni ko yow suba yaa ngi fi gannaaw suba yaa ngi fi wala ba yaa ngi fi nangami at te fekk na xamu ci dara moo tax boo melee noonu rek bu bésu dem ba di ñëw dalay bett te boobu itam baaxul benn góor daan na koy def bu dajeeg mbokkam wala mu dajeeg nit rek ni ko yow mbaa yaa ngi waajal dee sax ni ko mbaa yaa ngi waajal dee sax ndax dafay dem ba gis ni loolu dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy dund nit ki mooy tax jamono bu xëy ngay xam li tax yàlla indi la fi nga koy bàyyi xel di ci nekk boo ko fàttee rek day mel na fàtte nga dëgg-dëgg yow li tax sa dund am sens boo ko bàyyee rek mooy bàyyi nga li tax sa dund am sens te su boobaa nag dund la boo xamante ni dañuy wax ni perte la te su boobaa itam du nekk loo xamante ni lii lu yàlla di gërëm la kon loolu rek lañu bëggoon indi ci fàttali loo xamante ni dana dellu si ci wàllu koor gi nekk ponk boo xamante ni ci ponk diinal islam la bokk waaye nekk ponk boo xam ni aussi bu essentiel la ndax li ca jàmm bi mën a liggéey daal ci digganteem ak boromam kenn xamul na mu toll ci ay ngëneel di ñaan yàlla yàgg ñu may fekk ak tal ba luñ ca mënoon ca at ya passé rek bu ñëwee ñu mën ca lu ko ëpp nekk loo xamante ni lu ñu yàlla di nangul la ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran bi karim bi nga xamante ni itam moom yàlla wàcce na ko ci weeru koor bi te di loo xamante ni lu ca nit mën a liggéey la lu bëree bëri lu ko ciy jariñ insha allahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu